mu faj aajaati. jërë ngeen jëf bokk internet yi ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak suñuy site Serigne Babacar Diop TV ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonné yeeg j'aime yeeg partage yi saa su nekk nag comme ni ñu koy defee dañuy ñëw di seq ak ay waxtaan yoo xam ne dañ koy def ak Serigne Babacar waxtaan yi jëm ci li nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama moo xam ci wàllu wér-gu-yaramam la wala sax ci ay wàllu ñaan yoo xam ne léeg-léeg daf koy soxla ci ab dundam sëñ Babacar ñi ngi am mbégte contentement bu baax a baax dalal laat la tey di lay bàyyi nga nuyoo ko bokk internet yi ñuy seetaan. aouzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xawnuka yaa muxiin wa bika nastain. di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre ci suñu plateforme page Facebook chaîne YouTube compte TikTok ñoo ngi gis ne yéen gën di amee di gën di partager di leen gërëm di leen sant. jërëjëf sëriñ Babacar tey nag suñu waxtaan bi dañ ko nar a def ci li nga xam ne mooy wàllu rab comme ni nga xamee ni day dund li nga xam ne ak li nga xamante ni mooy doomu aadama naam ñenn ñi xaw nañ ko gëm nañu ko mais ñenn ñi tamit am na loo xam ne mi ngi leen di gaar ci seen dund te xam ne te fekk loolu la te ñoom bàyyiwuñ ci xel bu baax a baax tey boo ñu doon ñëwal ci li nga xam ne rab mën na koo causer ci doomu aadama ci ay jëfam ci ay liggéeyam. Bon yàq-yàq yi nga xamante bi mën na ko cee defal ak loolu lan nga ñuy wax ci loolu. waaw xam nga jinne shayatin ñoom la ñuy woowee rab. jinne shayatin yi ñoom la ñuy woowee rab yu bon yi nga xam ne boo xoolee maanaa ci àdduna bi ñu fi nekkee moom doomu aadama bi. avant mu fiy nekk jinne moo ko fi jiitu nekk na fi ay siècle yu bëree yoo xam ne yàlla rek moo xam. diir bi ak lépp daal nga xam ne ñoom bi ñu fi nekkee tasaaroo ci kaw suuf fépp foo xam nit sanc na fa rek ñoom fekk na ñoom jiit nañ ko fa. léegi nag bu fekkee dañoo nekk fenn ndax ci ñoom seen biir dafa am ñoo xam ne maanaam ñu baax lañ. am ñoo xam ne ñu bon lañ. bu dee ñi nga xam ne ñu bon lañ ñaaree du ñu may nit ñi jàmm dañ leen di sonal la jël leen lakkal leen bu ñu nekkee ci kër dana waral ca kër ga ñu ko dëkkee ci fitna la ñu nekk masalan ñuy am ay tawat yoo xam ne du ñu wér xam ne kër ga ku fa dëkk du wér walla ñu amee maanaam histoire seen biir nga xam ne ñi dëkkee kër googu fu ñu toll rek dañuy jàppante duñu am jàmm walla sax mu indi jafe-jafe ci kër gi ba nga xam ne ñàkk daf leen di gane si maanaam duñu am dara balaa ñoo am njël dañuy sonn rax ci dolli mën na indi ay perturbation bu baax ci kër am na ñoo xam ne kër gën dëkk rab ba fa nekk te taw a génn den yàqal dem na ba tey suñu toggoon sax mën na ñu xëpp suuf ci togg gi loolu da nga koy gis ci fu bari ci Dakar walla bu ñu tëddee ba guddi dégg bruit boo xam ne dañuy xam ne lii naturel mais ni dañuy dégg plafond bi am ku nekk ci kaw di ko toj mel ni da yor martu di dóor wala mel ni koo xam ne dafa yor gën di dëbb am na sax ñoo xam ne dañuy toog tëdd ba xaaj ko di dégg ay rosi mel ni dafa am kuy rosi ceeb yooyu yëpp da nga koy gis ci dëkkuwaay yi nga xam ne rab yi dëkkee nañ ko bu dee nag tam dafa dugg doomu aadama dana waral ci moom mu dem ba àdduna du ko safati dara dootul bëgg a solu dootul bëgg a jege nit ñi dootul bëgg sax maanaam nekk nit mën na koo jàpp ba mën na xëy rek génn day wan gannaaw nit ñi topp mbedd mi maanaam di wër walla xëy jël ay bagage am génn dem beneen dëkk walla xëy maanaam daal di amee melo woo xam ne kenn du ko xajoo dootu mën dëkk kenn. d'accord yooyu yëpp dina koy def
yooyu ay màndargaam la yu ñu xamee ni rab ganasi na wala dëkk na wala jaxasoon ak doomu aadama. d'accord xam naa li muy def yëpp buñ ko naree kii xam naa ne dina bari lool mu am benn kii boo xam ne xaj ne danañ ci ñëw mooy ñi nga xam ne dañuy tàggali ko ak seen xel ñu dem ba ñu jàpp ne rab moo leen ko def naka la ñuy ràññee ki nga xam ne rab moo ko jàpp ba mu tàggook xelam ak ki nga xamante ni bii xaj na pression sociale moo ko def wala ki nga xam ne xaj na liggéey la wala ak yu ni mel naka la ñuy xàmmee genre nit ñooñu. waaw xam nga ñett yu bokkul la. ndax ki am pression sociale ba nga xam ne dafa am dépression. moom itam daana dem ba du nangoo sol ay yére mën naa xëy sangu fi mu toog du nangoo sol yére wala solu ba pare du xam lu mu war a def day yenu ay loxoom rek toog. te fekk pression sociale bi moo ko sonal. waaw fekk pression sociale moo ko jàpp ak stress. d'accord stress boobu dem ba nga xam ne moom dootul mën a am attention ci boppam. dootul mën a am vigilance ci boppam. dafay nekk koo xam ne day perturbé wu mën a toog di xalaat benn affaire pendant 3 heures de temps mu toog di xaar pour sol yére mën na ibbi bataam nii rek jàkkaarloog bataam bi du xam lu mu war a def. wala solo ba pare toog du xam lu mu war a def wala génn sax dem ba jub fa muy liggéey dëppaat. ok comprendre nga bu ko defee kooku mën nga wax ne dañ koo liggéey ba nga xam ne dañ ko dëdd rek fi muy liggéey fekk kooku dara jotu ko. pression sociale rek moo ko jàpp. d'accord bu dee ki rab jàpp. dafay bëri ay màndarga yu tax nga xam ko. d'accord yu demee ni yenn. waaw benn dana nekk koo xam ne wéet maanaam wéet da koy gënal jaxasoo ak nit ñi. d'accord am na sax foo xam ne bu fa xasee àgg danay bëri di bëgg di ràngoo ak dajale ay kii dajale ay sagar ak leneen ak yooyu ay objet maanaam lu mu gis rek daal di jël dajale. mën na ko sax xiir ci muy woo jinne yi ndax woo bi mu leen di woo maanaam dafay neex ci moom day dëkk maanaam day tax muy taxaw ak ñoom ak di nekk ak ñoom ñu koy wéttali nga xam ne mën na yor kurus foo gis mu yor kurus fekk ne lam cee woo ay turu jinne lay doon ay ñoo xam ne maanaam dafa collaborer ak ñoom ñu nekk ay waayam. d'accord xanaa kooku mën na koo jëlee ci comme ni nga ko waxee rek tur yi nga xam ne da koy jëfandikoo ba mu mujj ko jural loolu bokkute ki nga xam ne xaj na day ñëw fekk ko mu nekk ci mbiram mu daal di koy dugg daal di koy def noonu. waaw bu dee dafa am ñaar. am na différence am na koo xam ne rab bi mu am asliya la. d'accord asliya la cosaan la moom. nga xam ne dafa judd ay maamam yor ay xàmb. d'accord wala ay tuur wala ay jalan. moom su fekkee ne dem na benn instant bi ci àddunaam dina am lu ko feeñu buy door a tàmbali day mel ni ab niir fu mu dem rek di gis ne am na lu koy topp bu yàggee mel ni céeli ay céeli koy topp yaa may dégg. d'accord bu yàggee nag day dem ba day tëdd guddi maanaam di nelaw jekk ba si yàgg rek mais dañ koy yóbbu foo xam ne maanaam ab àll bu yaatu bu demee dana fekk ay ndëndëg ay sabarak ay leget yu yàqoo lu ne. d'accord léegi nag bu ko defee foofu lañ koy ñoom foofu lañ koy commencé nag di ko jox xeetu maanaam seen xeetu xam-xam xam nga jinne day am xam-xam yoo xam ne bokkul ak yi nit ñi xam. bu ko defee nga gis mu commencé di wut ay béjjén di ko sox wala commencé di sol ay mbubb yu xonk wala commencé jëfandikoo pétaaw wala sax mu nekk koo xam ne mosoo ko xam ci seet mu xëy commencé di seet.
ok fekk boobu. waaw mooy xanaa mooy li wolof di wax naan ay àndaale la amu fi. voilà loolu mooy àndaale. d'accord loolu mooy àndaale léegi bu dee keneen ki nga xam ne nag moom musul nekk ci yooyu lu dul daa xëy xëy ñu dugg ko. kooku bu ñëwee ci moom maanaam ci saa si rek day soppeeku. d'accord ci saa si rek day soppeeku. ñaar yooyu ban moo gën a neex dindi ci doomu aadama gi. waa xam nga bu dee raw cosaan. ki nga xam ne daa ànd ak moom day fexe góorgóorlu ci maanaam fonk askar ci zikkar di léemu moytandiku barab yi nga xam ne barab yi ñu tuureek barab yi nga xamante ne dafa am maanaam ci sën yeeg fépp foo xam ne rab mën na ko faa dugg rek ba sonal ko mu moytu ko xam la fonk saraxe te yàlla tax sarax waaw d'accord fonk sarax te yàlla tax nga xam ne du jekk ba si yàgg naan rab bi nee na ko na saraxe suukar wala ko na saraxe sondel wala na saraxe soow ok nga xam ne boobaa kon moom su defee loolu rek seytaane nga koy liggéeyloo bu ko defee ne ku seytaane liggéeyloo doo mën tàqale ko seytaane d'accord ndax nit ki boo bëggee seytaane sori la doo songu seytaane ndax seytaane dafa am doole waaye da nga naan yàlla musal mu ci seytaane doxal sama dëgg ak moom yàlla rek moo la musal ci seytaane ba dox sa diggante ak moom ba du la lor. d'accord merci beaucoup sëñ Babacar xam naa temps bi daf ñoo xoj mais beneen yoon dana ñëwaat ngir waxtaan ci gën a yaatal ci mbir moom parce que mbir la moo xam ne yaakaar naa yaatu na lool ndax xam naa am na ñu lay seetaan bëgg nañu xam nees mën a def ba mucc ci lu nu mel bu leen arrivé naka la ñuy def ba kii ko ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di lay sant noonu la ñuy gërëmee aussi bokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi di leen jox dig daje ba suñu yeneen vidéo incha allah merci beaucoup. yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati